chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara yi al ibadatu wal xidma ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziyaara di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko dog ci loxoy Baye Xaadim Jóob mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi di nuyu mboolem mbokk yi ci biir groupe bi ñëpp rek ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di ñaan suñu borom barkeel yëngutu yi te doolu ñuy xéewal di ñaanal baax borom xam-xam yi nga xam ne ñu ngi ci biir di ñu gindi ak di ñu jubbanti yàlla na saa borom doole barkeel seeni xam-xam waaye di ko ñaanal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi sotti seeni xam-xam ci daara ji ak xam-xam bu mën a doon rek ak ñi koy taxawoo ñëpp ñu ngi leen di ñaan yàlla dafa leen tawfiq te liñ ci sotti yàlla na ko yàlla nangu te gërëm ko barkeel ko denc ko foo xam ne yàq yëggu fa. xam naa ni ko suñ xaban junjee woon ci suba doon ko leeral ci bëccëg ne woon bëgg nañ fee dalal suñ Xaadim Lo Rafaahi di ku ñu xam ci anam gi nga xam ne moom nañ ko bëgg a dalale di ko xam ne ku jàmbaarale ku ci yàlla may la ku ci am xam-xam la. damay wax di faral di wax ne moom day wone njariñ li nga xam ne nit yi daara yi am nañ ko ndax ab sëriñ daara la ci solution yi nga xam ne daara da koy génne ak yi nga xam ne pexe yi nga xam ne daara am na ko ngir suqaliku réew mi ak lépp loo xam ne doxinu àdduna dajaa bokk moom mu ci benn koo xam ne kuñ war a jël ci moom exemple la di mën a wone nit yi daara yi ak seen taxawaay ci diine waaye rawatina seen taxawaay ci àdduna kon émission boobu lañ bëgg a tàmbali incha allah rabbi xam naa dañ koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee ñu wéyal jotaay bi waxtaan nag mi ngi jëm ci ni ko si xaban di njëwoon loolu ñuy wax Starlink di loo xam ne fan yi mel na ni siiw na fi lool ci suñ réew mi ngir samp goo xam ne bëgg nañ ko fee samp muy dox ci jëm ci wàllu connexion bi nga xam ne day yombal ku ne xam na ne àdduna mënatu koo ñàkk ndax nit ñi itteewoo nañ ko jamono dox na ba toll foo xam ne mënatuñ koo ñàkk mu mel ne moom ak yombal la ci niñ ko waxee xam naa moom bu ñëwee ci émission bi rek dana ci gën a andi leeral kon suñu Xaadim bu fekkee yaa ngi teelu ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo bu ko defee ñu mën tàbbi ci biir émission bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax a baax mbokki barab bi al ibadatu wal xidma di ñaan yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñëpp defal ñu tawfiq ju yaatu kii waxaan yéen nag mooy Sëriñ Xaadim Lo Rafaahi di doomu daara di sant ñëpp damay bañ di lim kenn di bàyyi kenn waaye daal ñi ngi sant ñëpp bismillah. waaleykum salaam wa rahmatulah suñu yaam jërëjëf ci nuyu bu am solo boobu ñu ngi lay jaajëfal baax a baax xam naa njëkk ñuy tàbb ci waxtaan ñi ngi soon sàkku suñu Xaadim Lo fu mu dëkk maanaam fu mu cosaanoo suñu Xaadim mu indil ñu ay mu xamal ni moom mooy kan daal doonte nee nga suñu Xaadim doomu daara waaye suñu Xaadim ana fu mu dëkk ak ñen ñoo ko meññ buñ ko mënee xam incha allah rabbi. ok asalaamaaleykum wa rahmatullah ok jërëjëf Baye Sëriñ waaw nit wax boppam de moom dana xaw a jafe waaye xam naa niñ ko baaxoo waxee de ci nañ ko xamee ci saaxir sa cosaan ñun nag suñu waajur mooy Sëriñ Mbàkke Lo moom ma nga yor daara actuellement nii ca Kër Madiang ginnaaw ngi new waajuram moo doon Sëriñ Ibrahima Lo Ngaabu waaw Sëriñ Ibrahima Lo Ngaabu moomu moo ko Sëriñ Masamba Mbàkke ñoo bokk wenn waajur bu jigéen loolu mooy bu dee wàllum askan mayam foofu bu dee li nga xam ne nag mooy wàllum njàng man moom sama waajuru góor muy Sëriñ Mbàkke Lo mooma dalal baax wax dëgg yàlla lépp ci moom laa ko xamee ci laa mokkalee mooma jàngal xam-xam lépp loo xam ne doomi soxna lépp loo xam ne nit war na koo xam ci diineem ak addinaam génn moom lépp moom ma ko xamal ginnaaw bi nag ci lay door a génnaan nag di def liñ daan tafakkur ak tadabbur ba yeneen yu baree bari
sosoo ci am ci ba tey itam suñu lépp alxuraan la ci daara lañ juddoo ci lañ yaroo ci lañ màggee ba tey nii itam génnuñ ko suñu yëngatul donte ci wàllum informatique la jëm tam ba tey génnut alxuraan ci ndax liñ ciy def ci moom la jóge ci alxuraan la bàyyi ko. macha allah jërëjëf sëñ Xaadim ci tontu la am solo loolu dana ci am solo waaw xam naa ko dañuy daal dugg ci waxtaan wi sëñ Xaadim gis nañu suñu borom may na la lool ak xarala ak xam-xam ci technologie maanaam ci gàttal rek taxoon nag ñu bëggoon a ànd ak yow waxtaan ngir nga andil ñu ay leeral comme connexion léegi jamono àgg na foo xam ne kenn mënatu koo ñàkk ngir jamono moo dox ba toll fa ñu jaxasoog moom di jonjoog moom ba yu bëree bëri léegi sax mën naa ne mënut a sori te connexion àndu ca gis nañ fan yi ñuy wax ne loolu ñuy wax Starlink dañ ko bëgg a saxal indi ci réew mi ngir connexion bi gën a mën a jàppandal ci ñi xam ne dañoo xaw a sori bëggoon nañ ay leeral suñu xaarim ci Starlink moom mooy lan waaw moom nu mu demee ak nu muy doxee. ok jërëjëf Baye Serigne ci kàddu yooyu am na solo lool ci laaj bi waaw internet de façon yi ñu ko mën a amee moom dafa bari lool damay faral daa wax lu bari ne ñu baree bari ci suñu réewu Afrique yi dañoo lëm seenam xel bañ jàpp ne benn jumtukaay rek moo mën a joxe connexion Elon Musk mi bu fekkee ne ñu bari xamuñ ko tam ñu bari dégg nañ ko wala tam ku ko xamu tam déggoo ko tam bari na ay jumtukaayam yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo moom nag lim joxe Starlink dafa bokk ci jumtukaay yi mu jëfandikoo ngir mën a joxe connexion Starlink nag ñoom ñu ngi ko xalaatoon ci 2019 ci 2020 bi ci lañ njëkk a def tajriba foofu ca États-Unis biñ demee ba ci 2021 nag ci lañ commencé sànni ay satellite kon Starlink ay axmar la ay satellite yu baree bari moom lañ sànni ci kaw jaww ji satellite yooyu nag su ma ko dee wax di ko xayma daanaka fii ñuy wax ak yéen nii presque jigéen na 9630 yoo xam ne mi ci kaw jaww ji yoo xam ne ay satellite yi Starlink lañ yoo xam ne joxe connexion ci li wër àdduna bi yëpp moom moo ko tax a jóg satellite yooyu nag ñoom seen jëm bopp ñoom ñoo koy defaral seen bopp ñoo koy sànnil seen bopp tam jumtukaay biñ koy defaree bokkul comme yeneen axmar yeneen satellite yi nga xam ne beneen façon lañ ko defee ñoom seen façon comme saaru arminium lañ ko defaree li nga xam ne nag mooy satellite boo xam ne day joxe internet yàgg naa am du Elon Musk moo ko njëkk a defar waaye am na yeneen yoo xam ne ci comme boor yi nga xam ne ñoo daa jàpp kii ni ñu koy fàtteeti parabole yi daa jàpp chaîne yi am na ci yoo xam ne ci yooyu la daa doon waaye yooyu da ngay gis ne day am ak yéex lool waaye nag bu dee Starlink la moom connexion bu gaaw a gaaw la lay jox ndax ci jumtukaay yi ñu ko defaree la ñoom nag satellite yooyu nga xam ne moom lañu sànni ci kaw jaww ji te bàyyeeguñ ndax satellite yi day dem ba ci yàgg maanaam lakk bu lakkee day mujj faaw mu am beneen bu ko remplacer day dem ba ci yàgg tam nombre bi nga xam ne ñoo ci connecté wu mën naa dem ba saturé bu boobaa tam day yokk ndax it daanaka semaine bu ne wala weer wu ne danañ sànni ay satellite ci kaw bu dee ci wàllum Elon Musk ci wàllum connexion ci semaine bii waa si weesu rek sànni nañu bare bari ci kaw jaww ji loolu nag pour wàllum connexion dong moo ko tax a jóg waaye satellite yooyu maanaam bu fekkee ne lii tax fu nit mën a nekk ci àdduna bi di am connexion loolu nag dafa am différence bu baree bari loo xam ne xëy na sax leeral gi du mën a xaj ci temps bi fii waaye loolu mooy liñ jublu foo mën a nekk ci àdduna bi am connexion
mooy yow si jëmi bopp boo yoree jihaas biñ lay jox maanaam appareil biñ lay jox nga xam ne da nga koy teg foo xam ne dara du ko tiim foo mën a nekk ci àdduna bi yow da nga mën a am yow di nga mën a am li nga xam ne mooy connexion boo jaaree ci sart yi ñu la tegal yépp seen satellite yooyu nag maanaam li ñu tuddee kawkabul ard satellite yi danañ ko wër ci waxtu woo xam ne mi ngi toll ci lu tolloo 90 minutes wala gën koo jege danañ ko wër adduna bi yépp gaawaayu satellite yooyu nag doonut loo xam ne mënees na ko misaal ci xelum doomu aadama ba xelum doomu aadama mën ko comprendre waaye buñ ko doon jox ci mustawa boo xam ne bu yamamaay la mu xool diggante vitesse su vélo ak vitesse su moto ak vitesse su oto ak vitesse avion ak li nga xam ne mooy lu ci mel ne ay bomb wala yi nga xam ne mooy avion de guerre yi niñ gën a gaawante yi ak yi caaju xam naa tam dina am ku wax laaj ne waaw satellite yooyu naka la ñu nekkee ci kaw jaww ji te duñ daanu waaye loolu incha allah rabbi danañ ci ñëwi ci kanam ak kanam léegi nag ñoom bi ñu sànnee satellite yi nga xam ne léegi foo mën a nekk ci àdduna bi boo amee modem bi ñu lay jox mooy seen jihaas boobu yow ci sa jëmi bopp da nga mën a connecté wu ci kaw offre yi nga xam ne ñoom dañ la koy tegal nga jënd ko bu weer dee ka fay waaye nag dafa am li ñu tuddee dëkk benn bu ne nangu maanaam réew mel mu ne nangul la maanaam nga xam ne da ngay am licence nga xam ne léegi ca localisation dëkk boobu CPS boobu loolu nag ñi nga xam ne ñoo ngi jégalu baax xam naa daa am ko doon woote nga xam ne li nga xam ne moom lay autoriser sa dëkk sam réew bokk pour léegi machine bi mën a nekk sa biir réew ngay connecté woo ci sam réew di localisation CPS bi ñu koy jàppee sa réew loolu moom lañ tuddee licence boo xam ne faaw dañ la koy jox loolu nag ci programmation bi ñoom ñoo ko yore waaye nekkul ne réew mi ci boppam ñoom ñoo yore loolu réew mi bu d'accordé ne léegi ISAR bi mën na fee ñëw ISAR link mën naa ñëw moom bu boobaa ña nga xam ñoo def programmation ba ñooy daal di def autorisation léegi mu mën di wàcc léegi nag loolu moom jotewut ak dara ak bu amul autorisation ñaari mbir la boo amul autorisation teewul jaww ji nga xam ne tiim na ko exemple avant Starlink di am autorisation biir Sénégal boobu Starlink day dox Sénégal waaye nag boo ko indee Sénégal du am activation boo xam ne activation Sénégal la localisation bi nga xam ne moom lay yor mooy localisation bi nga ko activé bu dee France nga ko activé wala Italie wala Espagne localisation adresse IP bu France wala Italie ba nga ko activé moom lay feeñal nga xam ne réseau boobu tey boo nekkoon Sénégal avant ñu koy autorisé ngay jëfandikoo Starlink mboolem koo xam ne tey jii xëccaloon nga ko ci réseau boobu wala muy connecté woo ci sa réseau tey bu fekkoonte ne ñu ngi lay topp adresse IP yi muy joxe te yow nga activé ko réew moo xam ne bitim réew la te yow nga nekk Sénégal bu boobaa du joxe adresse IP bu Sénégal waaye adresse IP boo xam ne bu bitim réew moom lay joxe léegi nag waxtu yi nga xamee ne autorisé nañ ko fi heure boo connecté woo adresse IP bu Sénégal CPS boo xam ne bu Sénégal moom lay joxe ñu xam ne léegi jihaas bi mi ngi fii waaye teewul ñoom ñi nga xam ne ñoo yore société bi di Elon Musk ñoom danañ xam ne appareil bii nii mi ngi réew sàngam fa lay connecté woo loolu daal mooy Starlink niñ def ba am connexion bi mooy ay satellite lañ jëfandikoo ñoom satellite yoo xam ne gaawaay bi jéggi na dayo te ñaareel batam suriwuñu lool ñetteel batam liñ sànni ci ay satellite ci kaw jaww ji bari na lool bu fekkee ne am na beneen laaj boo xam ne waris na ko ñëwaat ñu àgg incha allah. ok macha allah jërëjëf sëñ Xaadim ci ni nga développé ci laaj boobu leer na nañ macha allah sëñ Xaadim en tant que koo xam ne suñu borom may na ko xam-xam
ci technologie ak lépp lu xam ne daa lamb da ko lamboo yow ana lan mooy sa gis-gis ci Starlink lan mooy sa gis-gis ci moom ak ndax jàpp nga ne am na njëriñ lu toll ne maanaam réew mi dana ko ittiwoo maanaam ndax jàpp nga ne am na njëriñ loo xam ne àgg na foo xam ne jàpp nga ne daal mënees na koo jëfandikoo ci réew mi wala mën nañu doy loo yi fi nekk rek waaw luy sa gis-gis daal ci Starlink dégg nañ leeral yi ni nga ko leeral waaye léegi yow lan mooy sa gis-gis ci Starlink boobu ngir ñu mën koo doxal fii Sénégal ak ndax jamono jii am nañu ko fiy jëfandikoo wala ci liñ xam nekkagul loo xam ne luñ saxal la ci réew mi ñu koy tàmbali jëfandikoo. ok jërëjëf Baye Serigne ci laaj yu am solo yooyu waaw man de jàngat bi ma def ci wàllum technologie ci yi nga xam ne day lore ak yi du lor donte nag yooyu dafa am ay mustawa dafa am ay li ñu tuddee ci technologie ay dama xam nan laa koy gën a leeralee daal maanaam day am ay tolluwaay fii ak fii benn bu ne tolluwaay boppam bu dee yi ma ci gis nii ne nga xam ne maanaam ci la niveau Sénégal tollu amul danger déedéet ndax lu mat a jëfandikoo la ndax ñi ngi jëfandikoo WhatsApp di jëfandikoo X ak yeneen te ñoom ñoo bokk boroom ki leen moom mooy Elon Musk moo tax ku ko bëgg a jëfandikoo mën nga koo jëfandikoo déedéet yi fi nekk nii rek doyul ndax sama côté gam-gamle bu dee yeneen société yi fi nekk buñ la dee jox connexion waaye ñoom loolu dañ koo teg ci comme kenn ku ne li nga soxla man su fekkee ne kër rek laa yor jox la benn 50 mégabytes wala 10 wala 20 yoo xam ne kër gi dinañ ci mën a connecté wu bu dee ko yor entreprise la mën nañ laa jox 100 mégabytes wala ñu jox la 200 wala yu aju noonu bu dee Starlink nag moom lépp la lay joxandoo benn moo xam kër nga yore moo xam entreprise nga yore moo xam loo mën a yor vitesse bi da la koy joxandoo benn yoon bu dee 200 méga la 300 méga yëpp la lay joxandoo benn yoon loolu mooy vitesse bu ma ko doon leeral ci kuy dawal oto première deuxième troisième quatrième ba cinquième maanaam dañoo gën a gaawante bu dee connexion bii nii da ngay télécharger dara ci benn fichier boo xam ne 1 giga la wala 2 giga yaa ngi koy télécharger ci 2 heures de temps 3 heures de temps wala bu dee suñ connexion fii la 4 heures de temps 5 heures de temps bu dee bii la boo ko lancé mën na la ko wàcceel ci 1 heure de temps wala sax 30 minutes wala sax du ci far yàgg mi ngi aajowu ci fichier bi ni mu toll. bu dee beneen bi ci topp muy jëfandikoo fii may wax yow nii moom laa lay vocalé nii connexion bi Starlink li mën a jëfandikoo la. macha allah jërëjëf sëñ Xaarim ci tontu yu am solo yooyu mel ni dana bari bopp yu tijjiku ci tontu laaj bi liñ ci bëggoon a teg sax day mel da nga koo tontuwaale ci sa laaj bi ndax li tax ñu ci laaj loolu ci ndax am na sécurité loolu lañ ci jublu ndax dañoo gis ne jamono ñu jaatul foo xam ne wàllum di espionner nit ci wàllum ay données ak yu demee noonu mel na ne xaw naa yaatu ci jamono ji yaat na ci lool waaye mel na ne bi nga junjee ni moom WhatsApp ak yeneen yooyu nga tudd mel ni kon xam naa mën naa bañ a am risque bi nga xam ne moom lañ ci ragal daa am lu ma dogoon laaj bi ñu ci defal mooy comme ni nga ko waxee nii ci yaatoom ak maanaam ci njëriñam ak gaawaayam ci connexion bi ndax xalaatoo kon mën naa dem ba yooyu ma doon wax naan doy na mu xaw a wàññi seen daraja wala mu wàññi ni ko nit ñi jëfandikoo ginnaaw boo xam ne tasaar nañ ko ci réew mi ni ki yu bari yoo xam ne xewoon na fi am lu ñëw gën leen a jàpp ne folli leen wala séentuwoo ci lu mel. ok Baye Serigne jërëjëf waaw bu dee la ñuy tuddee wàllum imaaya wàllum sécurité ci wàllum technologie loolu moom li ma leen di faral di wax ne amu ci benn boo xam ne am na ci 100% amul ci technologie loo xam ne am na ci sécurité ndax xel la xel boo xalaatee lii maneen xel mu la dàq def tadabbur ak tafakkur rek mën naa ñëw sut la loolu rek la fi nga yem rek foofu nga yem
bu keneen ñëwee gën la ëpp lu muy xalaat gën la ëpp ay gëstu gën la ëpp la leen dafa lay romb daal di jàll. bu dee Starlink nag li jëm ci wàllum satellite bi satellite yi dafa am ay façon spéciale façon yi nga xam ne lii wàllum télévision yi moo leen tax a jóg ak rajo yi nga xam ne wàllum internet moo leen tax a jóg yi wàllum CPS moo leen tax a jóg bokkul kenn ku ne ak façon boppam. bu dee lii nga xam ne mooy satellite yi nga xam ne mooy joxe connexion ci Starlink préparé wuñ ci ay caméra pour muy espionner déedéet te am na lu baree bari loo xam ne daa xaw umpu Afrique daal daa xaw umpu Afrique ci wàllum jël ay données comme ñoom niñ ko yaakaaree demewut noonu léeg-léeg sax mën naa joxe benn misaal xam naa loolu du thème bi waaye ma joxe benn misaal ñu bari da ngay dégg ñu naan WhatsApp moom dafa def gratuite léegi moom fan lay amee xaalis te loolu xëy na boo nekkee ci ginnaaw doo ko xam waaye ñun ñi liggéey ci technologie xam nañ ne WhatsApp faneen lay amee xaalis fu dul jaay suñuy données lu dul yëdduñu déedéet. bu dee beneen question bi nga xam ne moo ci topp mooy ndax du folli ñii déet mën na leen a bañ a folli ndax dafa am ñun nu ñu dundee exemple dafa am ñun nu ñu dundee ak lu ñu xool ak ci technologie loo xam ne lu baree bari day am différence te duñ ko comprendre. bu ñu ñëwee ci société yi fi nekk bi nga xam ne moo ci gën a mag ñoom ADSL lañu yoroon léegi ñu ngi ci fibre optique fibre boobu bi nga xam ne moom ko commencé muy 14900 mu tàmbalee ci 10 méga léegi da ngay gis génn kër goo xam ne dañuy xëcc ci fibre danañ tegale ñaari weer duñ fay facture bañ dagg leen wala far sax duñ ko fayati ñu bàyyi ko noonu wala gis ñoo xam dañu bokk génn kër kee joxe 1000 francs kee joxe 2000 kee joxe 5000 ba mat 14400 ñu fay ci facture te sax léeg-léeg danañ toog ñaari weer ba far ñu dagg leen te kii nii ci ñooñu 10 mégas rek lañ leen jox 10 mégas rek lañ leen jox léegi nag mu am différence ak léegi différence bi mooy ñee 10 mégas lañ lay jox ak yu demee noonu ci ay 14900 yooyu ñu koy dagg bu dee ñi nag ñoom weer par 30000 ngay fay wala 22000 ngay fay par weer bu dee résidence nga jël am na yeneen offre yoo xam nag ñu ëpp léegi nag nit ñi ñu bari liñ desee comprendre ñu bari buñ déggee kee ma ngi ca 14000 kee mi ngi ci 30000 dañuy daw dañuy dem ca fuñ jëm ca 14000 lañ jëm di ñëw ci 30000 ndax am na ay fonctionnalité am na yeneen ak yeneen yu nekk ci biir yoo xam ne ñoom ba tey maanaam xamuñ ko moo tax bu ñu waxee ñoom njëg li rek lañ xool bee 22000 la wala 30000 kee 14000 wala nangam dañ daal dem ci bële ñu ci bari ci suñu réew noonu ci réew mi noonu la ñu gisee te fekkee ne am na ci yeneen moyesaat yoo xam ne mi ngi ci biir daal. asalaamaaleykum sëñ Xaadim namoon nañ la lool de ndeysaan tabaarkalla émission bi ñaari mbégte la waaw namoon nañ la lool ndeysaan yàlla gën laa sàmm te gën laa aar wax ji am na solo lool te rafet waaw xam naa man nag danaa ci dugal samay laaj ndax maanaam man dama jàppoon ne moom matériel lay doon boo xam ne boo ko jëndee maanaam connexion gratuite lay doon te ni ma dégg nga wax daa mel ne daa am lu ci joxe par weer ak nu ñu ko ciy joxee. ok macha allah jërëjëf sëñ Xaadim tontu yi am na solo lool fi nga daaneel sax lay dugale beneen laaj mooy noonu nga wax ne 30 millions yi nga xam ne moom la ñuy laaj ci weer wi yooyu nga xam ne xëy na mën naa am comme Sénégal moom booy xool day mel ni ñi fi néew doole moo gën a bari ndax kon amul yeneen pexe yoo xam ne yooyu nga junj sànq ne mën naa am yeneen yu gën a jàppandi bëgg nañ nga gën cee leeral ndax xëy na bu dee 30 millions yooyu ndax jàpp nga ne ñëpp danañ ko mën a jekku bu fekkee daa am ay leeral yoo xam ne itam mën naa gën a tax ba ñu bari gën ko mën a jekku daal waaw loolu boo ci mën a dikkal ak ku ko bëggoon yenn yoon ngay mën a jaar ngir am ko bu fekkee nekk na luñ tàmbali di ko jëfandikoo ci anam goo xam ne day mën ko soxla mën koo am waaw ndax daa mel ñu ngi say kàddu ne
nii moom ngay connecté ndax dañ koo tàmbulee joxe wala daa am pexe yoo xam ne ca nga jaar ba mën koo am. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Xaadim maa ngi lay siyaare bu baax na mun nañ la lool ndeysaan amin doon leen ñaan yi bu baax a baax a baax a baax a baax waaw da nga am looy fay de da ngay fay de da nga koy jënd boo ko jëndee tam weer wu dee da nga ko fayal facture bu fekkee da ngaa jël bu 22 000 chaque weer da nga ko fayal 22 000 bu dee 30 000 nga jël chaque weer da nga ko fayal 30 000 bu facture bi di bëgg a ñëw bu desee 7 jours dañ lay avertiser ca 5e jour ba dañ koy dagg waaw boo ko renouveler wuratul maanaam boo fayul facture ba fa nekk bu boobaa dañuy dagg connexion bi waaw dañ koy arrêté noonu daal la ñuy doxee connexion gratuite moom gars yi ñoo koy wax rek waaye man moom nee naa leen connexion gratuite moom amul waaw connexion gratuite moom amul ci Starlink déedéet amul ci de. ok Baye Serigne jërëjëf ci laaj boobu xam naa ne barab bi ku ne fi nekk ku ne moo fi nekk dana ci am benn côté boo xam ne duma ko fi mën a leeralal normal ndax day juyoo ak sart réew mi beneen ba ca topp tam waneen yoon wa nga xam ne ca nga cay mën a jaar ba mu doon loo xam ne da ngeen ci mën a jariñu yoon woowu tam xam naa du doon loo xam dama koy mën a expliquer nit ñu comprendre ko faaw nga gis benn technicien bu xam technologie koo xam ne xabiir la ca woo ma ci koo xam ne nag day làmbatu nii rek ndax wàllum connexion dafa bari ay protocole kenn ku ne fa mu war a taxaw kii fii la war a nekk kii fii la war a nekk kii fii la war a nekk taxawaay benn bu ne bu manqué ca barab boobu rek da cay feeñ. waaye comme nga dikkaat ba tey ci leer loolu ñu doon laaj ci 30 millions yi nga wax ndax mën naa nekk mu demee ni 14 millions yi nga xam ne mbooloo dañ koy bokk mooy boo ci indi ay leer dana gën a wala loolu pour kenn nit rek moo koy tax a jóg wala mën naa doon loo xam ne mbooloo dañ koy bokk. ok jërëjëf sëñ Baye Serigne ci laaj boobu waaw loolu mën naa nekk bu la neexoon sax ñaari kër ba ñetti kër mën nañoo bokk 30 000 boobu wala ñu bokk 22 000 boobu waaye moom it bu boobaa faaw mu doon koo xam ne dana la mën a séparer adresse IP yi mooy waral connexion bi maanaam doo sentir ne mi ngi yéex daal waaw ndax joxe connexion moom yomb na connexion accès ci yow moom yomb na waaye na nga programmé ko noo xam ne budut modem bu lakk wala mu dut chargeur bu lakk bu fekkee daal lépp a ngi dox normal moom connexion bi daa war a ñëw normal mais léeg-léeg da nga gis ne yëpp day dox normal te connexion du ñëw loolu nag ay réglage la faaw ki la koy defal tam doon ko maîtriser ko xam. ok macha allah jërëjëf sëñ Karim ci tontu am na solo lool macha allah xam naa ñu ngi ci jotaay jotaay bi am na mbokk bu doon laaj loo xam ne xëy na nuru na ne tontu na ko ci waaye ma gaaral ko bu fekkee jàpp nga ne mën na ko gën a leeral mu gën a leer dafa laaj ne ñi nekk ci dëkk yi village yi nga xam ne dëkk boo xam ne xëy na mën naa bañ a bari ay kër ndax buñ amoon boo xam ne maanaam ñoom ñëpp mën nañoo bokk bett ci connecté wala day ajoo ko ne am sa bopp xam naa nuru na ak lii nga xam ne moom nga tontu léegi xam naa laaj bi ci topp suñu Xaadim nan la gisee wàllum connexion bi ci réew mi ndax jàpp na ne cher na wala mënoon naa àgg foo xam ne fépp fay nekk ci réew mi da ngay am connexion boo xam ne du ànd ak ay jafe maanaam doo ci ànd ak jafe-jafe yenn saa yi gis ni ñi nga xam ne dañuy dëkk fu xaw a sori yenn saa connexion bi dafay am jafe-jafe lool dafay néew doole. dafay néew doole lool ndax moom gis na ne connexion bi nim demee nii ci réew mi mënoon naa romb fii wala gis na ne doole réew mi ba tey moo toll foofu nga xam ne mënagut a yaatu ba ñëpp di ci mën a am accès di ci jot ni nga ko bëggee. ok sëñ Baye Serigne maa ngi lay seerawaat bu baax jërëjëf ci leeral yi ci laaj yi leeral yi waaw loolu mën naa nekk waaye nag bu boobaa tam beneen bit si lay laajaat. waaw xam nga technologie dafa am ay ruq-ruqaat yu baree bari étape boo jéggi teg beneen étape rek
am na leneen lu mu lay laajaat yoo xam ne yeneen jumtukaay ay yeneen mbir yoo xam ne yooyu ngay soxlawaat tey ji bu fekkoon da nga jëndee isaar bi 190 000 wala 200 000 bu fekkee ne comme li nga wax ni moom la ñooñu bëgg am na beneen budget bu ëpp loolu boo xam ne mën na ko multiplier 3 fois ba 4 fois boo xam ne ma ngay toog di leen xaar te tamit dundu Sénégal daal yaa ma ko gën a xam waaw yaa ma ko gën a xam day am loo xam ne léeg-léeg mbooloo bokkandoo ko ci ni ma koy gisee ci yenn kii léeg-léeg day dem ba si yàgg am ñu bàyyi wala am ñu wacc seen loxo te yooyu day feeñ ci kii yëpp wala ñu dem ba si yàgg kenn maa jëndoon lii maa defoon lii maa defoon loolu moom daal doy na war. jërëjëf jërëjëf Baye Serigne itam laaj yi am na maanaam lool waaye man de ni ma gën a ni nga ubbee saa bopp daal ndax man ba ma dalee dégg ba léegi moom day mel ne maanaam daal boo jëndee appareil bi rek connexion direct la amuloo ci fay lii nga leeral ni moom jàpp naa ne bopp yu bari moom ni mu ci saa bopp ubbi ko la ci yéen bopp du ubbi ko moo tax jataay bi am na solo lool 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 daara ji daal moom alhamdulilah rek ndax looy xalaat daal wala luy kumpa rek du ñàkk rek ku ci taxaw leeral ko leeral goo xam ne daal di ci ubbi sa bopp neneen ndax ñu bare bare jàpp nañ ne moom man naa daal di delloo seeni connexion benn daal di fas yéene Starlink waaye nekk to Starlink moom moom 30 000 moom ak 22 000 moom comme loolu la yaakaar naa ko yóbboo téye ci sa kiivër yi ba ci kanam rek fiivër yi ba ci kanam daal yaakaar naa des na ci téye ba ci kanam suñu Xaadim beneen laaj bi ci topp bu dee société yi nga xam ne ñoo nekk fii ñoom it ni ñu amee connexion bi moo tax ndax dañuy jëlee ci ñeneen di leen di jaayaat waaw dañuy jëlee ci ñeneen di jaayaat ndax fi mu ne internet fi mu jaar ba dugg Sénégal ak fi mu jaar yëpp bu fekkoonte ne temps bi may nañu ko danañ ci wax waaye te thème bi doonutoon loolu wàllum Starlink la beneen yoon xëy na danañ ci ñëw internet fan la jaar ba agsi Sénégal ak nan lañ koy jëfandikoo ci kabalaas yeeg nan lañ koy jëfandikoo ci yenn yi nga xam ne ay vitesse la ak yi caaju yëpp antenne yeeg yëpp waaye nag li ci gën a bari boo dee joxee nuñ ko waxee sax boo dee jëndee fukk nga jaayee fukk ak juróom am na ñu it jaayee ñaar fukk waaye man li ma leer te leer ma loo xam ne moom leer ma nañ maanaam buñ ma ci diglu woon te ànd caag man ca lam laaj rek soxla ma dërëm nag lam laaj rek mooy foo waay mën a toll ci biir réew mi foo waay mën a toll ci biir réew mi ci Sénégal yëpp àll baag fépp da nga mën a am connexion bu doy comme ni ko Starlink amee xam ne Sénégal rek la yem lu mën a nekk la lu mën a nekk la te moo gën a yomb fuuf te bu boobaa lu ñuy mën a contrôler lay doon te bu boobaa ci la suñuy mbir sax di gën a ñoŋee waaye nag day am loo xam ne léeg-léeg moom allahu alam. ok macha allah jërëjëf suñu Xaadim Baye Xaadim macha allah waaw mu nga xam ne bari nañu jàppoon loolu boo jëndee teg rek moom muy dox macha allah waaw suñu Xaadim jërëjëf ci leeral yooyu comme mbirum connexion la ñuy waxtaanee ak Starlink li nga junj nii dafa am solo xalaat boobu maanaam loolu nga ne bu ñu la ci diglu woon ndax loolu yaa ngi ciy dox ay jéego ngir loolu am wala da nga ko am ay xalaat noonu rek wala yaa ngi ciy dox ay jéego yoo xam ne ngir loolu mën a am ndax yaa ngi ciy dox ay jéego wala déet. ok Baye Serigne maa ngi séntu baax a baax waaw maa ngi ciy dox ay tànk jéego ndax dafa am ni ma koy faral di waxee dafa am ay yoon daf ci am yoon woo xam ne Sénégal attanugu ko maanaam Sénégal attanugu ko waaye am na ci yoon woo xam ne Sénégal attan na ko waaw ñu ngi ciy dox ay tànk jéego. suñu Xaadim ñu ngi lay jaajëfal baax ñu ngi lay jaajëfal macha allah xam naa dañuy dugal laaj bi mën naa muy mujjantalu laaj bi waaye daa mbokk muy leerlu bëggoon ko kiyal tuuti rek ci conséquence bi nga xam ne internet am na ko laaj na loo xam ne itam mel na ne xaw naa dugg ci laaj bee maanaam Sénégal connexion jafe-jafe yi fa am maanaam gaaw gee jeex ak wuuteeg yeneen dëkk yi
xëy na mën naa am dugg na ci lii waaye comme daal laaj rek moo tax ñu dugalaale ko maanaam connexion ni mu gaaw jeex ak ni mu fi bari jafe-jafe daal connexion ni mu fi amee jafe-jafe wuteeg fu bari foo xam ne jàpp ni na fa ba doy fa lool. salaamaaleykum wa rahmatulah waa kay sëñ Xaban maa ngi lay siyaare bu baax waaw foofu moom xam naa ne xëy na communication bi moo xaw a des ndax xëy na daa bëggoon a leeral ne am na ci yenn dëkk yoo xam ne bu ñëwee moom mën na ko faa yóbbu bu boobaa la ñu war a fay par weer boobaa ci gouvernement bi lay jógee boobaa gouvernement bi mooy yëkkati xaalisam fay weer yooya boobaa gox yooya duñ génne seen xaalis di fay ay fay gi moom laa budda moom mënta ñàkk moom waaw ok suñu mbay sëriñ waaw mooy comme li ma doon wax sànq ci ginnaaw rek kenn ku ne ak ni mu dikkee ci yow ak it la nga cay teg ak it matériel bi nga ci def kenn ku ne na nga def daal ba taxawal ko yaay xool bénéfice boo cee dolli waaye nag dafa am yenn bénéfice yoo xam ne tam léeg-léeg day ëpp ndax internet moom yii rek la muy ay kilobyte mégabyte gigabyte ak illimité waaw yooyu yi nag benn bu ne dafa am place boo xam ne moom la jagoo waaye bu dee ñun li ci bëree bëri fii ci réew mi ay gigabyte rek lañ lay jox bu jeexee jeex na loolu nag matière de business la daal pour li nga yor bu jeexee da ngay jëndiwaat te ci biir téléphone yi daf cee am yenn tatbixaat wala yenn application yoo xam ne day mise en jour boppam automatique mu am ci yoo xam ne tam day jël connexion bu baax mu am ci yoo xam ne tey jii day dajaloo fenn bu mise en jour bu jotee yëpp lay mise en jour andoo ndax léeg-léeg da ngay dégg ko naan société bi dafa sàcc sama connexion te fekk ne sàccuñ connexion am maanaam dafa am lu mat 5 application yoo xam ne war nañoo def mise en jour minuit te moom mu def ko mise en jour automatique léegi bu minuit jotee 5 application yoo waroon a mise en jour te moom mu dese woon 1 giga ci connexion léegi 5 application yooyu bu ñu leen totalisé mu doon 2 giga bu minuit jotee automatiquement ba ko fekkoon muy nelaw sax day mise en jour application yëpp yi nga xam ne jot na connexion mën naa àgg ci ñoom te du jeex yëpp da leen di mise en jour fi mu jeexee foofu lay daggee application bi mujj te mënu ko mise en jour léegi yow boo xëyee looy wax sama connexion sàcc nañ ko te fekk ne dafa am loo fàtte loo xam ne defoo ko woon yooyu itam leer da ci am lu baree bari. ok macha allah lii tax naa dana bari ñu ubbi seen bopp lool leer na nañ macha allah jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal ba xam naa kon laaj boobu boo ci tontu rek muy conséquences yi nga xam ne da ko doon laaj ci internet loo ko ci mën a baaxee rek bu ko defee ñu yëkkati ci daay bi ba incha allah di la jaajëfal bu baax ci taxawaay bi macha allah. ok suñu mbay sëriñ waaw dama ko fàtte woon daa génnoon sama xel waaw conséquences yi moom addina moom ni ko yàlla bindee moom ci yi ñuy jëfandikoo yëpp am conséquence waaye mi ngi aajowu ci nit ki koy jëfandikoo waaw mooy ban façon nit ndax léeg-léeg mbir mi nekkul ci machine bi waaye mi ngi ci nit ki koy jëfandikoo waaw mi ngi ci nit ki koy jëfandikoo moom ban façon nit la ku yar la wala ku yarul la yooyu yëpp day feeñ ci ni ñuy jëfandikoo internet moo taxit léeg-léeg da nga dégg ñu tuumaal dara internet fekk na du internet ki koy jëfandikoo la ndax internet moom ni ma ko xamee moom benn xar kanam la yore tey jii boo jëloon machine bi teg ko ne jàkkaarloog moom fee fukki at du ko xool du la defal dara léegi nag yow boo ñëwee jàkkaarloog machine bi wala nga jàkkaarloog internet yow sa jëmm say jikko mooy feeñ ci internet bi kon day mel ne kon lu baree bari jikko yi ñoo feeñ rek internet bi moom jikko yi doomu aadama yi rek lay wane loolu nag mooy nit ki xam li mu war a def ak li mu wërta def xam li mu war a wax ak li mu wërta wax yëpp mu xam du caageenu boo internet bi libéré rek lépp loo gis da nga caa war a wax wala lépp loo gis da nga caa war a jëf déedéet ñu bari loolu moo leen di lor wala tamit internet la ci njëkk xam-xam lay laaj maanaam doo ñëw rek di làmbatu di dem boobaa ay toj-toj lay indil ndax comme doomu aadama ci misaal tey boo ko doon defaloo dara sa bàggee fenn
naan la agsi naa fii ndax da ngay jàll wala da ngay annulé wala da ngay def lii wala da ngay def nangam laaj la léegi boo ne ko lii laa bëgg mu continuer la lool ci yow li nga bëgg yow daal yaa koy commandé kon moom nekku ne moo lay commandeel di la génneel loo xam ne yow génnewoo ko waaye yow yaa koy génneloo li nekk ci yow. waaw kay jërëjëf sëñ Baye Serigne waa jërëjëf sëñ Xaadim wax dëgg yàlla noonu nga wax Baye Serigne de information daal moom Sénégal moom da ci raté lool xam daal dañ ko joxe normal moo tax daanaka rek kuy aju ci seeni wax moom toujours mën ngay dugg ci njuumte ndax lii moom niñ ko doon waxee niñ ko doon waxe wuute na lool moo tax lu mel nii moom am na solo lool waaw ndax man la jaaxaloon na ma lool nag ndax adduna tubaab yi wax naa lu ñu def lu ne xaalis lañ ciy wut te it ne si sànnee satellite yu toll noonu ci kaw jaww ji daal ñaar bi ko maanaam nit ñi connecté wu gratuit daal wala jaaxaloon na ma man doon naa xalaat sax man xam naa bu fekkee def nañ ko gratuit it dañ koy xamal nit ñi rek waaye daañu leen ko jaayee ndax day mel na engrais rek bi ñu doog a ñëw nag dañ ko doon may baykat yi forcé leen ci lool waaye biñ demee ba xam njariñ li ñëw weñar bi ko di ko jënd prix bu cher man loolu laa xalaatoon sax waaye lii moom mi ngi ko suñ xaay mi leer rek mooy dëgg bu defee nag ki nga xamante ne moom nar nañu ko yóbbaale ci mu bàyyi fi wëram defe ne lee moo gën a yomb bu fekk fi wër bi moo gën a yomb wax dëgg te nag wax dëgg yàlla seen connexion yi nag fi mu toll taxul mu yeex nag taxul mu yeex waaw kon xam naa sëñ Xaadim damay ragal ne Starlink daal ñi ko tax a jóg dëgg mooy ñi nga xam ne connexion aggu fa dëkk àll yi nga xam ne daal day mel na ñoom connexion yi aggut fa ñoom ñoo koy soxla woo daal ñoo koy soxla woo waaw kay jërëjëf sant nañ baax ci taxawaay Baye Serigne jërëjëf sëñ Xabaan jërëjëf ci taxawaay bi waaw ndax def sa taxawaay rek am na solo lool di sant sëñ Xaadim bu baax di ko xamal ne ko kër gi namoon na ko lool ndax njariñ fi daan sotti waaye xam naa nag kon moom bay boo rek daal nga xam ne weddi nga waaw weddi nga daal ay masha Allah jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf Baye Xaadim sëñ Xaadim leer am na solo lool masha Allah waaw loolu de moom dana nurloo aji way ja waxoon ne télé yi ak net bi faqul haadaani ñoo yàq lépp tey ku leen xam sànni day jaasi ñaari ñaw ko nay jëm ci sa një dóoral mu jëm kanam te bu mu jëm ci sa jë boo jëriñoo santal te wax alhamdu boo ca loroo du kenn ndax yaa yërndu mel na ne mooy maanaam sa wax ji nga wax kon sëñ Xaadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu jàppandal gi ak Pastef bi masha Allah di borom xam-xam di ko jàmbaare ci suñu borom may ko lool ci fànn gi waaw di ko jaajëfal bu baax a baax yàlla ko ci yàlla may la ubbi ko ci lool ci loo xam ne mëneesul daal fii la ko jàngee xam naa loolu itam bu fekkee mënees naa mujjantal laaj bi itam lan lay soññ nit ñi ci wàllum technologie daal ñu ndax gis na ne war na ci mën a gëstu ngir dolli seen xam-xam wala lu muy soññ nit ñi bu ko defee ñu tëj jotaay bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci taxawaay bi di ñaan yàlla barkeel xam-xam bi te li nga yéene liggéeyal sëriñ bi ci anam gi yàlla nañ ci am lu koy sa njortu te sëriñ bi gërëm ko. ok jërë ngeen jëf ci kàddu yooyu yëpp rek sëñ Xaadim jërë ngeen jëf yal na leen yàlla gën a taxaw yéen tam wala ñu dimbali ñun ñëpp mosal ñu te muccal ñu ci barkeb Cheikhul Xadim kàddu yëpp am na solo waaw sëñ Baye Serigne xanaa li may dénk rek ñu xam ne maanaam damay faral di wax ne sax xalaat yi nga ci am day mel ne loola suñ borom di misaal ci alxuraan rek maanaam boo ñëwee ci technologie bi def tafakkur ak tadabbur rek maanaam lu baree bari dooroo ci am benn sikki sàkk mën naa laa jox ci benn misaal bu ndaw
fi mu ne nii bu ma defaroon benn programme boo xam ne dama ko defar ba noppi teg samay sart exemple ma joxe benn photo ma am ay siyaasatul xususiya yu ma teg maanaam bu fekkoonte ne junniy personne wala 1 milliard de personnes ñoo duggandoo maanaam matale wuñ sart yi automatiquement ci même minute bi ci même seconde bi ñoom ñëpp lay delloondoo ñoom ñëpp lay annulé ci même seconde bi am foofu kon yow fi da nga fi gën a xamee ne maanaam kattan ak suñu borom gi lim la wax ne moom mbirum comme lim la wax ne la mbirum yowmal xiyaam mi ngi mel ci moom kalamhin bi basar aw huwa aqrab da ngay daal di xam ne lii dootoo nekk di sikki sàkk ak yeneen yoo xam ne nekkut sax loo xam ne da nga ko mën a expliquer di ko wax waaye daal mbir la moo xam ne man de wax dëgg yàlla waxtu wu ma ci nekk maanaam alquran ji li muy wax day gën a ñëw ci man benn par benn donte sax da nga doon bind programmation ba war a def benn nuqutatam day daal di dellusiwaat ci yow lépp daal moom mi ngi noonu yàlla ñu yàlla dimbali rek di defal ñu tawfeex